yakunu zahira suma salaatu bi salaami yatbau ala alladi fiina gadan yushafau man bi fadaili huda taxalla wa an razaili rada taxalla muhammadun kaasifa an al-ghumma wa alihi wa sahbi wal umma. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te di leen ziyaara ak ndokkeel ci liggéey bu rëy bi ñu leen fekk si. muy liggéey boo xam ne bu ñëpp xamoon na mu tollu fa sunu boroom, kenn ku nekk dana bàyyi ko fa mu ne ñëw di ci ànd si ak yéen, ndax ab jullit moom lu sakkan rek la bëgg te jotaay yu mel ni sakkan na, ndax jotaay la yoo xam ni dafa wego. li tax mu wego nag mooy jotaayu sikkar malaaka yi dañ koy senge. sëñ bi wax ni anil malaikati bi ijtimaai wa muminil jinni ala al ijmaai. doomu aadamaay tàyyeel ci yenn jotaay yooyu, waaye malaaka moom du tàyyee, moom du sonn, bindaalewuñ ko cërub sonn. jinne yi itam noonu, te suñu borom nee na ñooñu, Sëñ Tuubaa nee na ñooñu am nañu ci suñu borom bind ñoo xam ne jotaay yi mel nii dañ koy wéttali. di nuyu itam mbooleem jëwriñ yi nga xam ne teew nañ fi. ñu ngi may wax léegi sëñ Cheikh Mbeng Gabam teew na ci jotaay bi. xëy na li ñu dab si jotaay bee tax, ak sunu jëwriñ sëñ Saliou Diouf nga xam ne ànd nañu wàll yu bari ci liggéeyal sëñ bi. ñoo ngi teg ñoom itam nuyoo yenn mbokk taalibe yi ñu bëgg a saafanteel yëpp, njëkkanteeg waxtu wi rek barkeelu ci lu rëy lii ñuy def, muy dundal guddik àjjuma di ko dundalee itam ak xaside yi. li ci dal xel nag mooy gépp jaamu yàlla gu nit bëgg ci xeetu jaamu yàlla yi, wala sikkar wala werd wala lu mu doon lu baax, dàkke ko ci sëñ bi moo gën a gaaw, ndax moom moo xam boroomam. lim ñu ci dimbalee yépp itam def na ko ci biir xaside yi. kon mbooleem turu yàlla wu nit kiy seet wala ijaaba gum bëgg wala xeetu déeyaale munaajaat, ñëwal ci sëñ bi def rek moo gën a gaaw. ba ci salaatu ala nabi, mbooleem ñi ngi ciy bëgg yépp ñëwal ci sëñ bi xaside salawaat yi, ndax moom dafa wax ni lam an xumaalam yu fi di, du ma dëgmal lu amul njariñ. lu mu dëgmal rek njariñ la. lam an xumaalam yu fi di. Cheikh Ahmadou Mountakha nag yéen a ngi topp ab joxoñam, ginnaaw dafa waxoon ne xaside yi nan gëstu ji ba jàpp dara ci xam-xam, ñëw nag di xool xaside yi. su boobaa loolu dañuy gën a wanewaat sëñ bi li mu wax ne nazaan yi minal waral baaxil xadim, mooy suñu borom moo ni ma roset ci mbindee fi. loolu soo ko seetee ci xaside yi moom gën na cee gaawee. te fi mu ne lim ñu ci dimbalee mooy xaside goo téye moom bu la neexee ne lii moom sëñ bee moom. xaside goo tiim di ko xool nii ne lii moom sëñ bee, ci xóot-xóotu xelam la tibb di bind loo xam ni mbindeef yi yéemu nañ ci lool ba seen xel mënu koo gaw. moo tax ku mel ne Sëñ Muntaxa bëgg nit ñi di ko jàngataat. moo tax sax tey ñu jël benn fànn ci xasida yi bëgg koo waxtaane, muy fànn gi ni tuddee tatrise, nga xam ni Sëñ Tuubaa lañ gis mu koy def. nga xam ne bu du woon wilaaya gi, du fenkatal gi ci jaamu yàlla ak ni mu mel, waaye xel mu rëy mi ci ni muy organiser li ñu tuddee nizaam nazmiya, mooy sëñ bi ni muy tegalee ay bindam. loolu dong nit ñi mën na cee xam ni kii bokkut ak mbindee fi. xasida nag moom sëñ bi fi la ko fekk. gis nañ dawaaw yi ñi nga xam ne nit ñi bind nañ ko doon way, ak moom bi mu ñëwee moom fan la ca jëm. mbooleem lu suñu borom joxoon ci alxuraan di ko digal mbindee fi, mu mel ne bunt bi dee na jafe, sëñ bi tàggat na loola def ko ci xasida. moo xam julli la, koor la, natt azaka la, aj màkka la, mbooleem lenn ju ci ne sirru ba ca suñu borom def
nga xam ni ku defee noonu na mu ko bëggee loolu nga ciy góob. sirru yooyu sëñ bi def na ko ci xaside yi ba ci sirrub laa ilaha illallah nga xam ne moo téye kawnu bi mu ngi ci biir xaside yi te moom sëñ bind na ko. waaye fànn gi mu ci bëgg a jël muy fànn tatris mooy jël gi muy jël ayaatu quraaniya yi di ci tënk xasida wala jël gi muy jël turi weer yi ak bis yi di ci tënk ay xasida lu mel ne ay jamsasin wala yow ma ahad wala yow ma sulasa wala léeg-léeg jël gi muy jël turu at yi waaw day jël at yi di jël weer yi di jël itam turi yàlla yi di jël turu yonent bi léeg-léeg mu jël itam asmaullahi husna benn bu ci nekk di ci tënk loolu nag la ñuy tuddee tatris ni mel mooy ngir ñu téer yi mën koo xam mooy daamine mooy def motif kooku moom lañ gis mu def ci loo xam ni masi su la gis koo ci def yi suñu boroom santoon mbindee fii itam ni leen inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ndigalu salaatu ak salaamu ñu bëri julli ci yonent bi rek la ñuy wax waaye duñ tuddaale selmal mooy ni ko yàlla diglee suñu boroom dañuy sallu alayhi muy ndigalal julli gi wa sallimu tasliman di ndigalu selmal gi loolu nag booy seet ñu bari ci julli gi rek la ñuy nekk te duñ def selmal gi te ki joxe ndigalu julli gi moo joxe ndigalu selmal waaye ki ko jàngal nit ñi mooy sëñ bee ko jàngal nit ñi moom ñaar yooyu da leen di seexal goo xam ni saa boo gisee mu nekk ci bi ci des itam xaar ko rek dana ñëw ci ba ca des ndax moom lépp la jëlul bii bàyyi bii bu ne alayhi salla rabbun ajalla fa faaxa kulla fi latqiyaay nga ne julli na de mu ne alayhi sallam wala amra faqam wala lajra azam fi laskiyaay mooy salaatu gi moom da ko boole goo xam ne salaatan wa tasliman lay boole salaatan wa tasliman min allaahi abtaxi liman kaana bi taati salaatan wa tasliman min allaahi sarmadan amul fenn fu salaatu di taxaw lu samp na taslim ci wet gi te yooyu noonu la ko suñu boroom diglee ndax dañuy sallu alayhi wa sallimu tasliman moo tax salaatu koo gis dafa war a daanook salaamu wet googu itam li ci sëñ bi def ña jiitu duñ ko xam sax ndax ku wax rek feeñ te moom am na yoo xam si moo ko ñaan suñu borom laataa mu koo ñaan xam nga ne ñun ñëpp dañ naan yàlla tëlewul dara ñun sax jàng nañ ko alxuraan inna allaha la yajizu shay'un waaye doo ko ñemee ñaan yàlla ndax da ngay jàpp ni sax mënu ko wala yooyu fekk yàlla dara tawu ko moo tax bi mu ñëwee li muy laaj moom ña jiitu duñ ko laaj ndax xamuñu woon ni yàlla mën na lool donte xam nañ yàlla tëlewul dara seen xam-xam àggul ci ñaan ko bi mu bindee mawaahib ba noppi dañuy wahab li naazimiha ridaakal akbar fii kulli xarfin minha yow sunu borom ngërëm li gën a mag nga xam ni moom ngay gërëm nit ku la defal li nga bëgg ngërëm li gën a mag ridaakal akbar nga xam ne bu dee ab yonente itam loolu nga koy gërëme bu dee malaaka bu dee ab mu xarab ki bind xasida gi moom ngërëm loolu may ko ci arafu ne arafi mawaahib yi ni mu toll benn bu ci nekk na nga ko ci may ngërëm li gën a màgg ci julli yeeg selmale yooyu danaan salli salaatan tamla ushamaa walarda yaa man xaadali namaa nga xam ni kon li mu ñaan ci salaatu daani ko na nga julli ci yonent bi julli goo xam ne day fees asamaan yi ak suuf yi salaatu gi jàll mu jël selmal gi ni maxa salaamin yartaqi leel arsi oo yam la al kursiya yaasal farsi dog leen a boole nag wayu du xelaanil bisra fi xalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi loolu laa ni xelu doomu aadama aggul foofu mënu ko xamu ko loolu sëñ bi rek moo ko def te bi mu ci noppee itam gënoon naa gaaw ci murid yi xam ni xam nga ñoom comme soo leen ko wanee nañ ko gis boo nee leen sëñ bi am na moroom dañ lay laaj nga indi firnde yi waaye bi mu fi bàyyi ko ba léegi kenn ko ay xaside niroog xasidaam amut gaa yi dem nañu jàngi ji xaaxira dem nañ misra yëpp ñëw te li gënoon a gaaw mooy ñu tasrif bayitu sëñ bi waaye ko nu gën a rafet
waaye sunu borom nanguwul ku ko jubbanteel dara. xasida yi mu ci bind am na ci goo xam ni da cee daanee la ala nabiyillaahi nuuru naasi. am ci jàngkat yi ko doon jàngal koo xam ni day jàng ci sëñ bi tànn ko boole ko ci ay jàngkati boppam waaye mokkal na xasida gi di ko jàng ci bërëb ba yàgg mu ni ginnaaw sëñ bi yaakaar naa mu may dégg naa wax ni ala nabiyillaahi nuuril xalqi nga xam ne day gën a yaatu comme naasi la wax. neñ fa mu ko doon jàngee ay lampe photophore a ngi fi mu ñëw ba agsi foofu moom dafa jàpp ni rek kon lii xëy na bu ñu defee xalqi lay gën a jub ba mu koy jàng ne ala nabiyillaahi nuuril xalqi lamp yi ni kamaj fay te sëñ bi bu daan ñëw ñëpp a yéeg ni day ñëw day mel ne day am luy riir ñu dégg mu naan tell kees yi di ñëw di tell ba agsi ci kii bi ni tell ni ko nuurul naa si lamp yëpp tàkkaat mu dellu waaw nga xam ne yow jàngkat yi ñoo gën a jombi ci moom moo tax suñu taxaa ne wax na ni moom da nga ne jàng ba ni ar doo ko xamoon dara noonu lay def mooy day jàng ba ni ar doog a dikk nag ci xasida yi kon jàng gi nii rek mu neex nga xam ni xoolal mawaahibu xeetu daajin yi mu am nga xam ne doo dégg benn baat des ginnaaw benn baat du takk li tax mooy da koo yettin woo xam ni ñëpp dañuy àndandoo ba mel ne oto buy daw ni pneu yi àndandoo noonu rek la kuréel gi di àndee day dem doo gis kenn ku am jafe-jafe foo xam ne danaan fii de moom tënku naa fi ak kasa loola wax na ni mooy karaamam li tax nag kun ci waxtaan loo dafa yaatoo ndax ñiy seet turi yàlla dégg naa sama waajur bu baax sëñ Cheikh Lo Mokhtar yàlla suñu borom doolu ko fay yàggal nee na ni ñu doon sonne ci lasaraar ndeke buñ teeloon yëg mu ngi ci xaside yi sëñ bi lim yëpp daggal nañu ko def ko ci biir xaside yi ni ma bi ma tàmbulee nag sirru faatixatul kitaab ak suuratul kawsar ak yooyu sirru ak sirru turu yàlla yi daanaka genn waal gi sëñ bi def na ko ci xaside ak sindi di doom waaw ni ma xar-xaru doj la amul lu mu mënul te boobu bi mu ñëwee di li tax mu bind ko moom xaside googu boobu bokk na ci xaside yi mu njëkk a bind ñëw ci soxna asuwaala jox xisbu sayfi ni ko na nga koy jëfandikoo ndax dafa mel ne am na lu yàlla waajal ci yow waaye teel a dem ak way jur yi mu ñeewante ko daal bëgg muy jëfandikoo xisbu sayfi sëñ bi nag xam ni kii lim koy meññ réere na ko sëñ bi dem bind sindiit yi ñëw jox ko bi mu ko xoolee leen ko li ko bind lii mun ko yow mun ko comme de man de fi ma la doon foog ndeke kon weesu nga ko ndax moom xisbu sayfi la jàppoon nii bu ko sëñ bi dee def dina mën a aaru sëñ bi mujj koo bindal sindiit yi te li ñu tuddee taxliya ak taxliya mooy rékkiku ak ràngoo sëñ bi balaa ñaan sunu borom day njëkk a def li ñuy tuddee taxliya mooy ndab li day njëkk a set mu doog a def taxliya nga mën a ràngoo boo ñëwee rek sol yére yi te yaram yi surtout yére yi mën naa tilimaan waaye yaram wee njëkk a set loolu nag soo xoolee ni mu ko defee ci biir sindiit yi nga xool mufradaat yi mu jëfandikoo ak tàmbali gi ni mu ko rangé këhun muy ñaar fukk juróom yi nga xam ni ñoom la alxuraan tudd seen tur ci yonente yi muy kahun keef 20 la alkubeer 5 nam fa tàmbalee ci ñoom yàlla wax bil Mustafa Sindidi wa bi Suleymaana Nuuhin Yunusal Yasan Zakariya Yahya Hud ba mu àgg mu bàyyi fa lool nag tàmbali ñeent tàmbalee ci ñeenti saxaaba yi nga xam ne ñooy doon na yonente bi muy Abu Bakrin Siddiq Seydina Omar wa bi Siddiqi wa bil Faaruqi summa bi Zin Nuurayni summa abi sibtayni yàllaahu te li gën a jafe mooy du tudd seen tur de waaye kenn ku ne sa dàkkantal lay wax te ci benn bayit la koy def wa bi Siddiqi wa bil Faaruqi summa bi Zin Nuurayni summa abi sibtayni nopp ci yooyu ñeent jàll ci borom ñeenti ngir yi bi Malikin sil mazaya Saafi'i abi Hanifata Ahmad al Mahmoudi romb foofu ñëw ci bil lawxi wal xalamin mahfuusi suma bi atsikal azimi wa bil kursi yi ñeent la koy def loolu ñëw ci ñeent malaaka yi lu doy waar la loo xam ni ñi xam fànn way te loolu nee naa la boobu du demagul ci géej yooyu soobawul sax waaye
way juróom maamam ji mooy sàkku ci moom muy roy lu mel nii ndeke sëñ moom loolu xeeb na ko dugg ci ñeenti malaaka yi dugg ci ñeent dugg ci kaaba gi dugg ci baytul maamur yooyu yëpp sëñ bi dee na jox seen àq li ñuy tuddee xaraf am na kilifa gu baax ginnaaw day waxtaanu kii mën naa bañ a tudd aw turam waaye dañu woon sëñ Tuubaa ñun ñi fi daje ñëpp leer gu jigéen lañ yor kurus lañ yor te kurus leer gu jigéen la waaye yaakaar yëpp ngi ci yow ndax yaa yor xalima te xalimaay leer gu góor waaw waaye tey ñoom ñëpp kenn koo ci xam ni mën ngaa yor tànt boo xam ni dañuy jàng duñ àbbi ji dara fi mu toll mënees na fee fanaan ci xasida sëñ bi te xasida gun jàng duñ ko jàngaat te bu suba gi jeex xasida yi du xaaj bu doon at itam mën ngay toog at di jàng xasida yi te du jeex te loolu nee na lim suul a ëpp te lam suul lépp lu yàlla nangu la waaye ginnaaw suñu boom da koo nangu mu seet lii di digganteem ak boroomam mu mujj koo suul moom sëñ bi te lim jot a feeñal rek kenn mën a gu koo jeexal te ci biir jàng gi itam xolub ki nga xam ne sax xamul li baat yi firi da ciy jariñu léegi nga gis ku daanu jël boo xam ni xol ba fees na dell ak leer ba mu tëbbu te boo ko laajee lu tax nga daanu du ko xam moom boo nee ko yow dañoo agsi ci kafaaka rek nga daanu kafaaka lu muy firi moom xamu ko fi mu ne waaye leer ga ne ca biir a tax te loolu moom moo ko ciy defaale mooy jël wali xaada sirral ismi bin nazmi wa nasri secret wu turu yàlla la yor ci biir nga xam ni am na bis bi mbaaxaan àndeek ñu doon seet si bagage yi sëñ bi waxoon na ko ni ko soldaar si bu ñëwee ba rangé woo ana ku mokkal ci yeen xasiid ak rabbi maa yasrahu ñu ni ko am na naar bu fi ñëw fan yi daanaka gis nan mu koy jàng sëñ bi nañ ko gën a sax ba mokkal ko ñu sakko ko ba mokkal ko sëñ bi ni ko bu soldaar si taxawee del dox seen biir rangé yi suufu fi di jàng xaside gi bu leen laal kii yow doxal ci digg bi rek di jàng bi soldat si ñëwee ba rangé wu noonu rek moom mu tàmbali rabbi bi ma yasrahul ashaana xat faja bi jaay afdem lillahi xat la ja hamdi li rabbin karimin la di ko dox nii ci diggante kii soldat si jékki-jékki di lox ba ñoom ñëpp rot maanaam mbaaxaan bi mu génnee fekk fi soldat su taxaw rangé loo waaye daf fekk ñu ni lasim mel ne seen tànk yi dañu rocc ci siddi di ci nekk te sirru xasid rahmaanu rahim waaw noonu la suñ bii def kon am na ci yoo xam ne gis na ni sax mbindeef yi xëy na duñ ko war a waggar niñ ko war a waggar yu dëgg moom sëñ bi mu nëbb ko te yooye yi ci rëcc ñëw lu mel ne mu xaddamaatul am daax ci la bokk sëñ bi mas na ko woon suñu am sa jaxate ni ko kii de sàll bu baax la ci dem sa borom fas maanaam fas wu gaaw ci yóbbu nit ci yàlla la waaye nag taalibe yi war ñu koo gis suñu am sa ni ko Mbàkke loolu de dana ma tiis loolu ku ma ko wax rek dana ma mere bu ma sañoon de ñu gis ko léegi nag suñ am nañu ni sëñ bi daf ko daal di jàngaloo ni ko kon danga koy jàng ci diir bu néew balaa ñoo nodd maanaam mel ne daal tàkkusaan gi dëgmal na sëñ bi ni ko danga koy gaaw jàng mokkal ko balaa ñoo nodd su ko defee mu mën a kii am ñu ni dañu ko bind ko suñu am sot def ci yitte ju rëy ci jéem koo mokkal ngir taalibe yi mën a am façon yi demee seen borom ñoom waaw nee na bi mu noppee ba ci miim gi tëj kii bi way naka laalaa xuluqin azimin miim gi tëj nee na bi ma koy tari ci wetu sëñ bi nee na moo am yu ndaw rek yu ma ci kii nee sëñ bi di ko jubbantil nee na ba noppi ni ko kon de kon nag taalibe yi daañ ci mën a jot waaye ku ko jàng rek di nga ci am lu tolloog lam ci am suñu am sa toog tax xaside googu ku ci jot mu jot ci te moom mi bind xaside yi nga xam ne dëgg-dëgg moom moo ko xam ni ko xaside yi def nit ñi mënaguñ ci àgg am na nag ci njabootam koo xam ne moom wax na ni xaal boobu dal na ko moom muy sëñ Saaliw waaw waaye nag ñoom ñëpp sëñ Mortala Fall moom Cheikh Ibrahima wax ni radiyallahu taala anhum saa bu nit ñi daan jàngal sëñ bi ci ginnaaw tàppaat bi ni muy xamee ni sëñ bi xaalu na mooy peñi suukar yi nga xam ni ay ponk lay jàppoo di ko indi àddiyee bu sëñ bi nekkee ci xaal fa mu toog lay toog di ko jël ci benn loxo bi di ko sànni muy tëb tappaat bi di fekk ñi jàng ñu koy jiiroo
moom sëñ bi moom bu xaal gi dikkee peñu suukar yooyu nga xam ne kenn attanu ko mooy ñaari ponk la koy jàppoo di teg saako téeméeri kilo yooyu wala la ko jege la sëñ bi teeg benn loxo bi di ko sànni muy tëb tapaat bi te lu nit wóolu kàttanam sànni 25 kilos dong jafe na kon moom xaside yi noonu la ko doon def su ko defee kon loolu ñu tuddee fannu tatris ñu tuddee mutarraza wala ñu naan muqayyada bi xurufil quran nga xam ne day jël génn xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin tënk na boppam ci ni lii laa bëgg a way te du ko war a génn mooy du agsi ci baydu yi ni baydu yi li ma doon wax fee àggul te li ma ci war a dolli su ma ko ci dollee du tàmbulee xaraf yi ci war a topp déedéet wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila walil muminina wa shakur keef gee war a ñëw danaan kun yaa waliyu yaa xadiyu yaa nasir lil muminina innaka alhaadil basir alif gi dikk mu indi ci ñett muy liimaan lislaam lixsaan ci azab ta fawran li siwaana yooyu faaw mu indi ñett yooyu ci alif gi ci sakkanaayu alif doog a jël noon gan ak jàll nafax nanaa bi afdali imaan yi maanaam te wax ji soo ko dégloo du am fu mu daggee mooy li mu bëgg a expliquer maanaam li mu bëgg a leeral lépp ci biir xaraf yi la sukkandiku di ko leeral te araf woo ci xam ne am nga sàdda sax sàdda googu araf la koy defaale moom bind ko loolu lu jafe la su dee ci midaad yi waqlaam yi man yuti rasul faqad ataa Allah day def xarafum ci jël bu dee miim gi da ciy way ñetti bayit taxaw doog a jël noon gi way ci ñetti bayit taxaw doog a jël yaa gi way ci ñetti bayit taxaw ba tey itam loolu lu ci fànn tatris lu jafe la midaadi wa aqlaami liman sax saxal yamma kama sax sax seytaan wal jahla wal xamma mahallaahu la jëlaat waaw daanee la ñett kii bi minallaahi su ko defee tàmbulee nag wëy bu dee muxaddamaat nag benn bu mu ci jël moom wa innaka la ala xuliqin azimin da ciy way fukki bayit ak lu topp ci waaw googu doog a jàll ci leneen te lim ci dolli mooy lim tàmbulee lay daanee laate wasiqtu rabbil arsi judi wal afi maal mustafa wallahu li muxlidu safi waaw lay tàmbulee di ko daanee laate ba keroog muy jeex boole ceeg misaan bi ak xaafiya bi lépp waaye maanaay wax ji itam day méngoo kon loolu la def ci biir xaside yi loo xam ne moom nit da koy mën a jàngat nii rek waxuma sirru bi waaye li nit mën a jàngat nii ci ni sëñ bi di tënkee loolu lu raw am xel la ba noppi mu séddalee xam-xam boobu ci génnee wa innaka la ala xuluqin azimin sunu borom da koo wax yonente bi mel na lu ko tagg rek mbir mi mel na dafa gàtt lool soo ko déggee wa innaka la ala xuluqin azimin xuluq yooyu sunu borom di wax mooy lan yow dundoog yonente bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ngay ñëw ci biir muxaddamaat moom mu wax la nag yooyu jikko yow mooy lan ba tax sunu borom di ko tagg wafiyun karimun waaxidun waxdahu ataa naqiyun taqiyun saarihun wa huwa muslihun maanaam par nga xam ne boo doon jël tey naqiyun nga dugg ci baatu naqaawatu mooy lan ki ko mel nu muy meloo dugg ci naqaawa bi rek di nga ci mën a bind lu xaw a jege kaamil nga doog a jàll ci nazirun nga dugg ci saqiyun bila manin nga dugg ci saqaaw yooyu boo ko seetee nga xam ne nag kon ndeke li suñu boo naan waa innaka la ala xuluqin azimin da ko tënk rek waaye Sëñ Tuubaa nag moo la koy firil moom ci biir muqaddamatul amdah ngir nga dégg ni jikko yee tax suñu borom naan Seydina Muhammad wa innaka la ala xuluqin azimin yooyu yëpp dafa nekk ci biir xaside yi séddale ak dundam itam ci ñaar nga xam ni xasida matx yi juróom benn weer la koy bind xasida salawaat yi mu koy bind ci yeneen juróom benn weer lil Mustafa al karimi fii kulli sanna alaya am daaxun tura mustahsana lahu alaya daynu matxin wasalaat
wa bihima arju ridan mu'ti najat. man daal yayoo naa loo xam ni bor laa ko jàppe sama digganteeg yonente bi ci mépp at mu nekk di ko bindal xasiday mat ci yenn yi, di ko bindal xasiday salawaat ci yenn yi. lahum tidaaxi li jumaada saaniya waaw madaxtu xayral xalqi min muharrami. bu muharram tàmbalee rek sëñ bi tàmbali lu mu bind rek xasida am daax lay doon. te loolu itam du ko fàtte mukk, te nam ko bëgg a tënkee li koy tënk mooy soo xoolee xasaayid yi mu bind yëpp ci am daax ci yooyu diggante lay nekk. mooy xasida goo ci laal yow murid bi léegi su la neexee nga ni lii de bu dee ci géej gi la wala ginnaaw géej gi, xasida gi ci diggante muharram la ko bind ba jumaada saaniya wala ba rajab. bu dee dugg na ci weer rajab lahu salaati wa salaami min rajab. li ma doon wax léegi ci salaat ak taslim lahu salaati wa salaami mooy benn du ci dem bàyyi ba ca des min rajab li xatmi sil xijjati nixmal muntaxab wala nixmal muntajab. bu dee tàmbali nañ ci rajab ba keroog ñuy jeexal sil xijja ci xaside salawaatu yi laay ne. soo xoolee ci mutarraza googu ma doon wax rek ci xeetu tënkin woowu nga xam ne kon ñun dañuy jàng neexaay bi nii rek, waaye ndekete ku mën a liggéey moo toog liggéey ko waaw. su waxtu bi jegee rek waaw nga xam ni léeg-léeg ni ma ko waxee woon dina am yu muy tënkee ci asmaullahil husna wala turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala am ci yoo xam ni da koy tënkee ni ma ko waxee woon léegi ci at yi. bu lu mel ne xasida allahu bàyyi na ci lu mel ne ihfas li wajhikal karimi kulla man xafisati abyaat fii kulli zaman. waaye léeg-léeg mu jël alif ga dafa bëgg a sant sunu borom, waaye bu koy sant du ñëw rek tàmbali alhamdulillahi nangam nangam, waaye day jël turu sunu borom muy ismu saati tagg ko ci, jël alif ga ni uhdi ilayka musalliman bi shukriza, uhdi ilayka musalliman bi shukriza mathan ala yaqutuhu wa rumazza muy day tudd rafetaayu wurus ni ko fas yéene naa laa sant de, te tagg yonent bi tagg woo xam ni day rusloo yaaxut ak rumaruz mooy per bu précieux la boo xam ne dafa am bu ñuy tuddee comme ni genre zircon mel noonu la mel. mu ni ko man maa ngi lay taggin woo xam ne day taaruwaayu or, waaye di taaruwaayu per yu précieux yooyu waaw. jël laam nga akaza waaw ni ko ci laam gi laka xidmati yaa xayra abdin mursali madhan ajiban min kitaabika ajriza. dana la tagg ay tagg yoo xam si yow gën gi mbindéef tagg la yu may jëlee ci biir alxuraan. loolu bu waxtu bi may dañ ci dikk, ndax kaana xuluqul quraan la sayyidatuna Aïcha waxoon mooy yonent bi jikkoo mooy alxuraan. nan la ko nekkee Sëñ Tuubaa leeral na ko ba mu àgg ci allahu gi. dama fi bañ a yàgg, léeg-léeg itam mu jël muhammadu gi rek ngir wane ci ber gi yàlla ber Seydina Muhammad, jël muhammadu ni man zanna annaka tuhaakil basara wal jinna wal malaka la yu basara xaaka siwaaka xayruhu min al wara wa anta xayru man ilahi sawara madda ilayka allahu fadlan zahara kama ilayka qaada man lam yazhara. waaw nga xam ne ci biir muhammadu gi rek lay jël, te lim ko ciy wax day méngoog li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ak li ko sunu borom defal. muxaddamaat ñëwoon nañ ci léegi ni mu ko tënkee nga xam ne loolu fànn gu jafe la. nee nañ mas naa am ko ni yomal xiyaam ñu taggoon yonente bi yëpp nee nañ diw mooy yor raayaw ñi mas a tagg yonente bi. suñ bi ne man de xama ko yor raaya bi, waaye bu ñu jàngee ñaari bayit ci muxaddamaat dana sànni raaya wax xam ni moomu ko. waaw ndax ñëpp dañuy jug di tagg yonente bi waaye moo leen ko gën a xam de. xam nga lim ci xamuñu ko moo tax. boo seetee tur yi mu koy woowee
mas naa dégg Sëñ Ablaye Jéey di wax ni booy jàng ci téere yi tawreet yi am na ci yoo xam si dafa indi turu baaraqli peregle nee na ni yonent bi dana tudd noonu peregle googu muy wax nee nañ mooy paaraqlit Sëñ Tuubaa sax julli na ci biir muxaddamatul xidma muy turu làqatu woo xam ni kon boo xoolee ci téere yi njëkk yi sax suñu benn imam boo xam ni moom du woon ab murit waaye muxaddamatul xidma la gis ni ku bind lii ñun ko sëñ bi mu yëngu ci loolu laa ilaaha illa téere bi ndax mën nañ ma koo may waaw lu mel ne fatxul fataax fii madxil miftaax mu jël xurufi abajada yi te bu mu ci jël da ciy woy juróom-ñaari bayit ba noppi taxaw waaw boo demee ba ci biir lu yéeme la ci sëñ bi def sax loo xam ni te loolu mooy aar bi ci nekk te loolu war a bàyyi koo ci am xel ndax tey jii képp ku ñu joxoon këyit ak yooyu tamit jox la wa innaka la ala xuluqin azimin ñi la bind ci loo xam ne doo génn yonent bi maanaam dañuy indil jafe-jafe boo xam si moo tax ma wax ni fa mu toogoon di ko def ñëpp xam na ni moom rek ko fa mën a toog suñu Musaa suñu Abdou Khadre sax wax na ko nee na Sëñ Saaliw dafa mokkal ci xasida yi gaa ñu baax ñu lu baree bari loo xam ni dama caa dem guddi muy tari nee di tari waaye nee na bu duggsee ci biir xasida yi sëñ bi du la wax ni ñëw naa ci xasida yi sëñ bi de waaye wax ji da lay duggee noo xam ne nee naa jékki-jékki ni ko waaw Mbàkke loolu moom ku ko ci wax ne Sëñ Saaliw ni ko ki ko mën a wax képp a ko wax waaw ne loolu ma tontu nga xam ne booy jàng xasida gee ba ñëw nag ci xasida yi sëñ bi day mel ne ku jaaroon ci rang-rang ba yàgg nga mujj yéeg péage loolu tekkiwul nag ni xasida yi jiituwul doon arab yi rafet na waaye ñu doon way ñoom foofu la seen xam-xam toll ni wayee noonu waaye sëñ bi moom bi mu ñëwee moom ci sunu borom la jëm ndax ñu doon way ay gis ay xamriyaat ñi di tagg sàngara di tagg jigéen wala ñi def tafaaxur isal am azu sawaanu laa xaamanaasi bi tataayara min ha xaadixon wa mu fallalu sama tànk yi su ma ko dóoree ci kekk loolu la ñuy jiitu woon na wax su ma ko dóoree ci kekk dangay gis mu gocceel ba mel ne dangay gis xeer yi mel ne dañ koo dammute waaw walastu bi mixyaafin yu xasi sawaamuhu mu jaddaatan nangam man du ma ragal boo xam si day sax ci soxnaam mu koy wax dara yooyu la nit ñi doon wax sëñ moom bi mu ñëwee mooy day wax naan yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadim man samaatu muhammadu bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimun qaadalil amaanu di jël sirru basmala ak a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim asbala sëñ bi du ci ñaan lu dul da ciy muslu nga xool ci biir maraaxib dafa am lu ko tax a jóg de yonente bi moom dafa bëgg a tagg yonente bi ndax xasida salawaat yi la waaye ci biir rek mu ngi ci doxalee noo xam ni li ñu war a rekk ko mooy njëkk a musli ci seytaane ba noppi mu tasaare baat ya waaw nga xam ni bi alifi seytaani azib makra lu mu ci ñaan rek lu muy dàq lay doon bu dee dafa ñëw ci basmanaat lu ñu war a solo la lu ñu war a ràngoo la lee taxliya la lu ñu war a rekkiku la lii taxliya la lu ñu war a ràngoo wala yahab bi xaqi ba il basmala wa siini wal miimi sururun kamula foofu moom lu ñu war a solo la day ñëw noonu la koy tegalee kenn mës koo gis waaw te ña jiitu woon bu doon sëñ bee leen jiitu lañ def dootu mën a tudd xasida waaye nag sëñ bee leen mujj moo tax waaye nag waxoon ne wala udaani ka shu'araa yi moom mu ne su ko bi mu noppee itam ci xaside yi ni ma ko waxee ci uslub bi muy waxee ak yonent bi ak uslub bi muy waxee sunu borom subhaanahu wa taala ak léeg-léeg ni muy joxe xaraf yi seen àq nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee xaraf yi moo leen delloo seen àq maa ngi jaajëfal mbokkum taalibe bi moo xam si mas naa ko wax Sëñ Ousmane Diouf da ciy liggéey Sëñ Alsaan Diouf da ciy liggéey ñu daje ma ne ko Sëñ Tuubaa bu doon am na lenn
lu mu bëgg nu bàyyil ko xel araf yi lay doon ndax araf yëpp moom moo xam seeni sirru ñoo dëkk ak moom te sóobu gi mu doon sóoboo liggéey yonent bi xaraf yooyu la jël liggéey ko ci kon bu sañoon 28 xaraf yooyu kenn du damm seen àq léegi nag xam na kenn ku ci nekk àq gi mu aajowoo ba nga xam ne ku mas a bind kaamil jox ko ngir mu xam ba xam kaamil bi mat na wala matul moom sëñ bi danaan nii kaamil bi rek teg ci dënam xaraf yëpp sàbbaa xarafu sàbbaawul mu xam ne yow lañ damm sa àq ci biir kii bi mun la kaamil bi manqué na te doo ko weddi waaw waaye bi mu ñëwee mboole araf yi nga xam ni suñu borom da cee xasa tëkkoo ci alxuraan nga xam ne araf yooyu ne ñëw ñi ci fatiha sëñ bi da leen di jël yóbbu leen ci li ñuy musloo xaraf yi nga xam ni lu mel ne comme chine su tooy asharar gi firi ferñeenti sawara yooyu lim nañ ne nee na ñëw ñu ci fatiha sëñ bi da koy nga xam ni loolu moom lu xóot la sax boo ci duggoon xaw naa doy waxtaan mooy araf yi ak seeni taxawaay neen suñu boroom séddalee ci xuruful xamariya yi ak samsiya yi neen suñu boroom séddalee ni ko Sëñ Tuubaa bàyyi waale xel ci li muy bind kon bokkut ak ñoom soo xoolee soobuwaay ñetteel bi ci tatris yi ñu doon wax am na ca xaside yoo xam ni akaza yàlla watu maraaxib ba noppi am na ca dafa ma tënk ko wàññiloo bari mooy li ñu tuddee a tatrisul mu jannax nga xam ni sëñ bi ba tey ma yuti rasula faqad ataan la ko tënkee comme li mu tënkee waxaani xafisun mi daal di waqlaami ni maraami yakoni abdaman yaxfirul isba abdaman yaxfirul isma wa kawni qadiman lillazi ixtaarahu faxma nabastu lagaa lillahi jalla jalaaluhu bi matxi allazi anni nafa matxu sajna loolu li mu wuteeg bee mooy noonu lay tàmbalee mooy lu mu xas ba tàmbalee rek loola lay daaneelaate bi mu tàmbalee maraami ya kaw ni abdama yaxfirul isma jàppal miim la tàmbalee wa kaw ni xadiman li lisi xtaarahu faxma miim la daaneelaate ñëw ci noon gi ni nabastu laxaa lillahi jalla jalaaluhu noonu la tàmbalee bi matxi lazi anni nafa matxu sajna noonu lay daaneelaate jël yaa ngi ni yamini alayha daynu xattin li matxi man yaa la tàmbalee ajaarani yal mawla bihi min sawil bax yi yaa lay daaneele léegi yow mi topp mufradaat yi nag baal léegi loolu lépp di wàcc ci mufradaat yi jëlal isma faxma sajna bax yi basti naf yi xab yi misli durri bësi chatwi kabni safi xaqi kamadi dar i xisti kon kii bu ne maamam arab nga war koo gëm mooy li muy boole ci ay mufradaat nga xam ne tey soo tàmbulee ci alhamdulil xaqil mubin man kawnahu liya yabin ala kitaabil mustabin ala kitaabil mustabin maa jamii niami nga tàmbulee niami fahami saqami ba keroo ngay ak wala mi ba keroo ngay àgg ci wa an yaqudu li nabi fi abadin bi nuxu bi nga xam ni lu jafee ngi loolu sëñ bi képp ko man te moom képp ko def itam moo tax Sëñ Saaliw ni si Musaa Saaliw laajee ni ko loolu moom ko ci wax ne dani ko xanaa ki ko mën a wax képp ko wax te lii nag laa wax ni rafetaay bii nga xam ne moom la Sëñ Muntaxaa di junj nii nañ dem jàng ji ko ngir war a ñëw nag arab yi ñoo am balaaxa lañu ñu fenkatal ci kàddu lañu waaye biñ koy yóbbu gànnaar dañoo jàppoon ne bu demee dana fa fekk ñoo xam ni ñoo ko ëpp xam-xam ñoom tubaab yi loolu lañ jàppoon ñoo ko ëpp xam-xam te ñoo ko gën a dégg arab su fa demee darajaam dana wàññi ko waaye ba fa sëñ bi demee
am na ci ñoom kooku moo wax ni ko dangaa nusi ali nuura lisaan al arabi bila nihayatin wa taabat qurabi ba mu fa demee yéemu nañu ci diggiinu arabu sëriñ bi te seet nañ ko ci wet yëpp waaye yabuñu ko wetu luxa arabiya ndax ñoom la leen jafe woon ci arab nga xam ne tey bu doon olof dañ naan olof yu xóot yi ba fa sëñ bi demee moom lañ ko doon laaj ci seen téere yi nga xam ne dañ ko daan def nii lu wër mooy li baat bi kenn xamagul lu muy firi ci hadiis yonent bi wala ci kitaabu tafsir yi tafasir yi dañ koy def nii roono ba fa sëñ Tuubaa ñëwee nag lañ mujj dem di ko laaji ñoom am na ko ci laaj ni ko duyus mooy lan ndax dafa ñëw ci hadiis yonent bi nii juróom yi duñu dugg àjjana soxna suy génn ci lu dul ndigalal borom këram maam buy génn te du tàggoo doom ji naqaral way juróom ba mu àgg boole ca duyus googu ñoom xamuñu nu ñuy firi ñu wër ko ci téere yi xamuñu ko ñu laaj ko sëñ bi ni leen duyus mooy góor gu fiirul góor goo xam ne day bàyyi biir këram soxna yi ak góor ñi di jaxasoo mu ne ci biir kër gi ñu ne moom paa bi de moom fiirul moom paa bi de moom këram moom da ngay dugg sëñ bi nee na kooku du dem àjjana bi ñu koy firil yaa saa'ili ani duyusi fil maqaal fa huwa allazi yadxulu baytuhu rijaal maa nisaihi wa hunna saatiraat fii zinatal ulli yi xayru saatiraat di leen ko firil moom sëñ bi ñoom ñi nga xam ne ñooy arab duyu si jamono yonent bi ba léegi gën xamu ko sëñ bi leen ko firil soo xoolee ci fataawaam yooyu kon ñoom mujj nañoo nangu loolu te lu mel ne wakkaana xaqan itam gaaw bind sëñ bi mu nekkee gànnaar la am ay gàddinaar yoo xam ni ñooy kilifa yee dañoo dajaloo ni ñun kat lii di dal suñu dëkk bi mooy ñuy jékki-jékki di song dëkk bi di jàpp jànq ji di yóbbu ak waxambaane yi di rey mag ñi nan dem sëñ bi ñaanal ñu ci ban ni kon bu subaa bu ñu xëyee takk dem am ci ñoom koo xam ni dafa gént bi ñu xëyee ba ziyaar sëñ bi jox ko genn xasida goo xam ni dañ koo tënke aaya wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin mu xëy bokk ci ñuy dem ba mu demee itam la mu géntoon ci gént gi la fekk sëñ bi sol ko mu toog mënu koo muñ mu wax ko sëñ bi ni ko négal ma ñëw dugg ci biir ab diir génn ak ñaari kayitu jëmbi la yoo xam ne mu ngi tooy mbind mi woogul muy wakkaana xaqan nga xam ni noonu daal la ko yàlla def te lu ko ñoroon la moom xaside yi ba tax na bis muy binduloo Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana dinaa delsi ci gànnaar gi ni ko mbind ma foog toll Mouhamad Lamine mu ni ko bëdi dee am wànne nu métte sëñ bi jëfandikoo karaama ni ko demal ba àgg fa ngay toog di bind ni wànneen baal bëtib taalibeeb jàmbur su ma Lamine dem wax ko bëdi leer naa ñu mu bind ma loolu wane Sëñ Ibra Buuba Faal moom itam nga xam ne daana ko jàngal mas naa am bis mu koy jàngal boobu nushatul aasiq moom mooy mawaahib bi sëñ bi njëkk a bind mawaahibu naafi' bi sëñ bi njëkk a bind ndax ñaareel bi mu ngi ko bindee waat gànnaar waaye ba mu njëkk a bind nee na mas na koy jàngal ba yàgg sëñ bi yabal mbooloon leen tingoom leen ko ñu tingoom ko ba mu jàng ko mu ni kuy jàng xasida yi nii lañ ko war a def moo tax jàngkatu xasida buñ xamoon li muy def ci réew mi mooy jàng rek xasida yi buñ xamoon li ñuy def ci réew mi ak ni muy yaree ndaw bari na ndaw loo xam ni daa dugg ci Majmahun Nurayni di teew rek di teg xasida yi ñuy jàng ak yooyu rek mujj gi seen waa kër gis ci moom defaru goo xam ni te du dara lu dul xasida yi sëñ bi def na ko ci biir xasidati yar bi muridu tarbiya li si jalaali wal muridu tarxiya xasida mën naa tarbiya nit ba mu àgg ci sunu borom te du jaar ci ab sëriñ am na foo xam ne sëñ bi bind na ko wax ni yaquudu xatti lil ilaahi al qaahiri kulla muridin bil munilil baahiri ni sama xaside yi day wommat nit ba mu àgg ci yàlla tëbboo itam ay leer bari waa na mag moo xam ne moo la mag xool la di la ñee ci noo notee sa bopp noo notee bakkan ak noo man ak àddina fekk yàlla xam na ne dàqoo koo julli dàqoo koo woor ku farlu la waaye daa amul sëñ bi nag xaside la amul waaw bi ci des mbooleem lu baax
sëñ bi dugal na ko ci biir xasida yi ndax moom dara ump ko lu baax fu mu ne sëñ bi xam na ko sëñ Bay Jaxate nee loo gis mu ne feneen te sëñ bi jëlu ko rek xamal ni loola njëriñ da caa newul ay xott la waaye li baax lépp moom dajale na ko te loolu wax na ko lij ma jamia ma tafarraqa la daa xatti min al xayri wasafil xalada booleem lu baax lépp nag ma ko booleel ci sama xaside yi am na feneen foo xam dafa wax ni farrat manaafi'ul ulumi bin nusus lii bi shuru'i wala xayri lusus sonn ma ci de waaye yu baax yëpp ñoo daw si ut si sama mbind man sëñ bi ma def leen ci am na ci mag ñi ko waxoon ni sëñ bi fi ndoolu moom ñii doon yéemu ci ñoom àddina yabu leen de sëñ Mbàkke Buso sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Daaru Asan Njaay Cheikh Ibra ñooñu àddina yabu leen de waaye ñoom ñoo gën a yéemu ci sëñ bi mooy kii du def ba am lii ndax ñoom nee na luñ jamono luñ mën ñu ngi koy def te dañoo am kàttan waaye ku ci ñëw bu ci sëñ bi moom de dootul ne ko tee xawat dara dootul bëggati dara waaye ñoom ñooñu doon wër sëñ bi dafa bari lu jàppoon ni lii du war a daje ci ab jaam loolu daje ci moom ku mel ne sëñ Aliou Seck Wanaar bi fekk sëñ bi ba mu bàyyi koo di dem nee na mbokk yi dañ ko wax ni ko ana looy uti ci kooku te yow li la yàlla defal nee na mu ni leen dëgg la de suñu borom nag dafa am na mu defee jamono mooy jamono bu nekk day samp imaamu dëhër yi laay dem di seeti nii te ku bëgg a baaxle wala li nga yor sax ci yow da ngay dem seeti keroog ba mu demee sëñ bi di ko njëkk a nëbbu ndax day ñëw nuyu sëñ bi ni ko ana ndongal yi noo tudd mu ne ko Aliou Seck ne mu ne ko Waliou Seck waaye bi ko sëñ bi ni ko ana lu tax nga ñëw waaye ni ko sëñ bi téye rek xol bi sedd na fees dell ak leer ba mënut a wax muy mi ngi rek mënut a wax sëñ bi ni ko waaye nag ker nga nga taxawoon di tàggu say mbokk fa ker nga yem ci biir lëndëm gi maa ngi ko doon gis ni ko waaye nag xam naa leen fi tax a dikk loo fi tax a dikk la ko wax mënut a tontu mu ko waaye xam naa ko de la tax a dikk xam naa ko waaw hibaatu sil jalaali wal ikraami lii xalladat fëgg dënd bi mu raxibal kiraami lu baax ba weesu baax waaye sëriñ bee jàll baax a ngi am fi xotti baaxaale gaa yi karnu bi waaju la sopp dal di baax waaju la weddi dootul baax waajoo gërëm muy gën di baax waayoo ko war na karnu bi ku weddi lii demal la gan Isa di mbar mu manu gan yaaram la wuute naag sa gan Bamba ko ñàkk ci xarnu bi ngëneeli daam yi gën a tuut xel mënu koo takk di root mbaa xalima ki daayu xoot lottal na mboolem xarnu bi xar baax yaraw na qiyaas lu xel dajul deesu ko raas fuk raas raw na góoru faas saka ñi teewe xarnu bi moo jara way bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ñi daa wayal calaw ngir li mu def ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wuute nga këriñ sëriñ si yaa di seen sëriñ yaa mën a leeral xarnu bi sëriñ si ñoo doon fotofar sondel du mel ni lumière jant la moom faw xana wee leeram yi der na xarnu bi Cheikh Bamba yaa dik manduwaar waaju la tabbi dal di weer yaay jant say gaay di weer leeri gandoo ci xarnu bi nun soobu nañ la jàllenu waay Mbàkke bul dem bayinu yawmal qiyaam yóbbaalenu te yóbbu mboolem xarnu bi Cheikh Bamba yaay ngeen jikkeno sa njende yi doy na nuy dono soo doon fetal di ak kanu say bala mookal xarnu billaahi weeru nañ ci yow mooy nañ ci yow lu mën a xew ngir urwatul wusqa du sew deesu ko dog ci xarnu bi bur yàlla jox na lay médaay diiwaan ba xam nañu saawaay waajoo gërëm këram du daay yaay kerkeraanul xarnu bi Cheikh Bamba yaa di kerkeraan ku jëm ci yàlla na la ñaan soo doon turdi alquran seful ci mboolem xarnu bi yàlla la jiital ca qadim tudde la ahmadul xadim jiitu na adama ki doom jiitu na mboolem xarnu bi yow ma ajaaba bi bale yéefara jumlo wala la Bamba not ñu naa ale notaale gaayi xarnu bi
sirrub dëggoom la ñëw ni naat ca doqi góor ña ñuy sanaat ñépp ni nuut tàllali baat kenn yanguwul ci xarnu bi mu jàll toog ca gàngunaay bul yaralan koy médaay diiwaan ba jox ko seeni gaay keroog la atte xarnu bi bila Bamba dim keleng moo jàpp seytaane weleng tër ko rendi ca gabong ñibbisi wax ko xarnu bi qaataltu fil bahri layin kabkabo nadbul amin ma al amini wal amin moo ko waxoon waa xarnu bi yonante baak ahlu badar ñoo dàkku quartier ko war seytaane nirmeel di ser gabong ña daw ci xarnu bi gabong ña xam nañuy mbiram galwaa ña xam nañuy mbiram lambar na séera ne mbiram séera si wóor na xarnu bi taggaale wuñ la asamaaw bër yëpp booloo nañ ni waaw gërëm li lew na sa gannaaw ndew nga lambi xarnu bi kaaraanga yaanu ko defal maqaama yaanu ko amal karaama yaanu ko xamal yaa suturaal waa xarnu bi àlla kërëk jaam ak gorak ke dog sëriñ buura ki dak mbokk ki jaamur ñépp a jak daaraama daam ci xarnu bi luy nit ku ñuul ak nit ku weex diggante askan wu dul jeex fu nekk daam def na fab seex bu mën a yor waa xarnu bi mbindeef yi yaa leen fali buur ku mësa xëytaal ma boor di xeli ataaju foor taboon nga aje xarnu bi soo daan si war na ni nërëm bi daan war na ni naam ñépp di sant kay gërëm ngir yaa defar seen xarnu bi commerce naa la merci ñoom fal yaa ngu naa mojji doom wolof ya naa amoo morom yaa dambe taggi xarnu bi kenn dootul dox kem li nga dox kenn dootul wax kem li nga wax kenn dootul jox kem ñi nga jox darale woon nga xarnu bi limaamu Sha'raani Kamal téere mbaa Bambalay misaal giñ na ni mooy aboori jaal xutbu yi woon ci xarnu bi mbooloo mi xaw si yow weyoon yaa soobu ngeen yeñu awoon waman nga riñ yoroon dekkal nga weddu xarnu bi qaadiru yeesal ngay mbiram tiijaan yeesal ngay mbiram saaseli yeesal ngay mbiram kunti jox la xarnu bi lottal nga ñooñ shariatu jommal nga ñooñ haqiqatu sa ngir mi mooy tariqatu moo gën a jub ci xarnu bi akaza Seydina Mohamed sëñ Mohamed lii nu doon wax nii la sëñ Moussa Ka seere te moom kàddu yi ki mu doon daaneel nii moom gis jotoon naa gis sëñ bi moom gis na ko waaye waaw waaye ñu njëkk ñe nañ ci yéemoo rek ñu mujj yi itam moom nit yàlla yëpp amul ku jommiwul ci moom ñëpp bu doon ci moom la ñuy natt nit ñi day yaakaar ni ñëpp sax yaafus lañ moo tax ana ko waxoon sëñ bi man la téewul ngay jàmbaar man la téewul ngay jàmbaar waaw noonu ko wax ni ko gorong yi lay na sa gannaaw gorong mooy tama yooyu ñuy bàkkee mbër ne bi suñ ñëwee tama yi dafa mujj lay maanaam kenn tëggatu ko ba lay bi sonal ko gorong yi lay na sa ginnaaw waaw ne ko sëriñ bi xaw ma sëriñ si ñoo doon jëw li béer am na lu ñu ko wax sëñ Bamba moo di photophore sondeel waaw am na fu mu wax naan njaw li béer nga xam ni ñaari xeetu nduyóor bu am lem la ñuy tuddee nduyóor Cheikh Bamba yaa di ak nduyóor sëriñ si ñoo doon njaw li béer nduyóor mooy tax boo xam ni lema nga ca njaw li béer mooy tax loo xam ne amul lem te lam an xumaalam yi fii di mooy si misaa ko wax ni ko sëriñ boo lëmbaajee mbooti biiram mu indi teex sëñ bi nag moom masta def lu naqari sunu borom masta def lu naqari ab yonentam te mbooleem fu nuy wax ni fa la nit war a yam nga xam ne loolu ku fa yam rek ñu ni jàmbaar la sëñ ba mu ñëwee moom da koo romb te loolu mën nañ koo layal àgg na ci bis këram di lakk ak ni mu bëggee téere daaru mën naan sëñ bi wër lakk gi lim ci àttan di ko delloo ci biir lakk gi taalibe yi sonn loolu ñoom di lakk di génne bagage sëñ bi di ko beral sëñ bi wëraat bagage yi lu mu ci te kenn du jàpp loxoom lu mu ci àttan delloo ci biir lakk gi lakk gi jafee fay lool ndax nit ñi xam nañu si yëre yi mi muy jël di ko xëppaat ci lakk gi neexatu la fay ba nodd mu ni acca leen dem julli ji tubaab bi ko doon enquête nee na foofu dafa sëñ bi dafa afale fekk xamuñu ñoom wàkkeerlu ci yàlla dëgg-dëgg sëñ bi noppee ci tàkkusaan gi ne xanaa li ma doon def jaaxal ne leen
ñu ko am Mbàkke doy na waar loolu mu ni damaa xam ne lakka neex suñu borom ba mu dogal ko may jàpp ci dogal bi waaw loolu amut loolu amul fenn ndax xam nga nit ñi li doon kiyoon mooy jihaadu nafsin wa sukrin bil qadaa iridan maanaam nit da daan yàlla bu la yàlla dogalee ci yow lu naqari nga muñ ko jàmbaar nga mooy nga muñ dogal waaw dafa mel ni sax daa mel ni daa jiitu ab dogal moom. waaw ndax yow lakk googu ngay wax. waaw fekkoon na téere yi mu jëlee ci géej gi yëpp mu gas lu ci ab ru moom. waaw denc lu ko fa. waaw ñu denc ko fa ba lakk ba noppi. waaw ba mu demee ba gànnaar la yónnee ñaari mbàjj. waaw yónnee ay nit ñu am kàttan ni leen na ngeen dem laxas ko ci mbàjj yi bu mu laal suuf mukk ba ngeen fekk man moom fii. waaw kon daa mel ni moom xam na yow yaa ngi wax dogal waaye daa mel ni moom. kon Moom- jiitu na dogal. moom kay allamani maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi li ni ko mbiram leere moom xam nañ ni suñu borom a ko yabal mu ñëw te xam na ni kenn mënta tee ab mission àgg moo tax Moustapha le ko koy xupp nee na foraadee wa mas ne at baru suma luyunu dàq naa ci ñoom ñaar daw nañ ñett daw nañ fi mu jaar ak ñoom du ko nettali nag waaye ñoom itam duñ ko nettali mooy xam nañu xam waaye war nañu sa ahlu badrin ila nasrina qad saarahu maxquyulihim waxaafal ida minhum wa maalu ila zalam mooy ni méngi ci lëndëm gi dañoo daw de ñu ngi si naan replier nee na kenn ku ne téye ci catu arme ñuy arrière sëñ bi nee na waa Badar lañ gis waaw waaye ne kilifa gi leen lii de ku ko ci wax waaw waaye ne ci la ñëw sëñ bi naa ko xanaa yow de denc nga ay gaa ñoo xam ne tey ku la bëggoon a fitnaal ba nga woo leen moom waaye sëñ bi ni ko ñooñu ni taxawee ndax dañoo taxaw sa taxawaay ay soldaar si nga xam ne bi ngay ñëw ci man wóoluwoo sa jëmmi bopp ji da ngaa ànd ak ñoom yor seeni arme ni ko bu dee loolu la de ñoom itam comme noonu la rek bi ñu ko laajee ni ko ñoo ñan la woon mu ne waa Badar la ñu gis fajar googu te ñoom kat liñ njëkk a def mooy yóbbu nañ ko fu ñu jàpp ni maanaam moo tax xaside yi wax na ni fi ma nekkoon di ko fa wax de yi kun fa tegoon leneen ngay xalaat mooy li intibaax gi ak teey gi ngir war a rangeler li war a rangeloo ak li ngay wax ci yàlla jox ko àq ba nga xam ni téeméeri at ci ginnaaw bi sëñ bi fi mu toll bu doon dañ koy natt ci jamono nii danga naan mu ngi ci waajtaay ndax atum wam sasin la fi jógee ba léegi gaa ñaa ngi xool xaside yi waaye benn baat boo ko mën a taswiiral wala tasrif mënta ne te loo gudd am xel nag loo agrégé loo mel ci loxal arabiya mënoo jubbanti benn bayit te mënoo bind itam bayit woo xam ni ndax moom daal loolu moom yàlla day wax ni bii surtout min rabbi li rabbi muwahidan wa hawli nasara wal buxóoru tamuru sëñ Cheikh mii dina ci xam dara foofa duusi géej gi dóor gi muy dóor dóor gu saas di tis di ko dal nasaraan si nekk ci géej wet kenn ku ne loo xam ne mu ngi koy naqari yaa ngi koy wax sedd bi ak jaww ji ni mel nee na may jóge sama borom di dellu sama borom bii surtout min rabbi li rabbi wahidan maa ngi toog di wéetal sama borom ci boobu diggante ak samam xel waxaaw lii nasaara wet gee nasaraan saama fa wër wal buxóoru tamuru wet gee géej gi di dóor te taxumaa jaxasoo waaw déet moom waaye nun nag la ko yàlla defal mooy bi suñu moom day seet kenn ku ne comme àndal waxoon naa ko waaw nun noo ko doy ci sëñ bi am na ko di ko woon Mbàkke jotuñu sa àq waaye nun nga am waaw bi suñu moom dee ko tànnal daal ñu àndal mooy murid yee ko ci doy waaye nag mbooleem keneen ku ne ak say murid moom da nga leen wax ni leen roy leen murid yi ñoom mooy ni mënee sëriñ si itam la ay murid itam mënee murid yi loola ci du ndamu sax du ndamu waaye ci li ko yàlla defal la te itam ab murid mat naa fonk te tey ci moom ndax ñoom rek a tax sëñ bi sonn cër yéen war a am ëllëg moo tax li sëñ bi daj lépp mu daj ko waaye sëñ bi lam yax fa bayniya wa bayna rabbi mu kaddirun dara taxul diggante ak boroomam te bi mu ñëwee àddina rek moom sëñ bi loolu sax du waxtaanu rajo waaye loolu ñu naan ñuy wax soxna Jaara naan ko Seexul Xadim wanoon na koy kii maanaam mu noppi waale bokkut ak nit ñi nun ñëwee dikku àddinaam rek dafa jël engagement wax ni dana liggéeyal yàlla loo xam ni kenn mësu ko koo liggéeyal
loola moom soxna su mu doonoon su ne sa doom wax la ko ci doog a dikk àddina moom néeg ba ba watuut ay yuuxu nga fay génnee waaw waaye liggéey bi lépp nag nee naa araf yi la jël liggéey ci muy xaside yi ni mu ko tëggee te amul lu mënut ñi jug sax di ci seet wàllu àddina ñi nga xam ne dañ ciy seet ak wàllu àddina ci comme bëgg alal ak yooyu yëpp sëñ bi def na ko sax waaye du jubluwaayam jubluwaay gi dëgg moom agro lay faj te nee na isa katab tuutasa arsul baax yi li ñuy tuddee ihtisas vibré su ma bindee aras def ko wa sabaxat malaayku tibaax yi malaaka yi nga xam ne ñoo nekk ci tibaax mooy asamaan yi xam nañ ni ku ci nekk kuréelu malaaka nga fa nee na itam nii tubaab yi def di sànni ay planète ci kaw di ci mën a capter yenn xeeti réseau yeeg di xam yenn xibaar yeeg yooyu moom sëñ bi itam nax wi maal arudi yaabudaani leen arsi wal kursi yi yarxiyaani sama naxwu man ak arud bi ñoom nekkul nii dañuy wane ab rafetaay dong waaye ñoom aras ak kursi yu la ñu jëm ñoom dañuy yéeg juntu xasaida taduru bayna al arsi wal kursi yi tamxul may na liggéey naa itam xasida yoo xam ne diggante aras ak kursi yi la ñuy jaabante te ñoom lay seen liggéey mooy tuuma yi ma nit ñi tuumal lay far nee ni tamxul may naa am na ci xasida yoo xam ne day tëj gémmiñu waxkat yi waaw te assurance bi mu ci def mooy li mu bëgg mu sax fi lépp def na ko ci biir xasida yi ba ci ñi nga xam si maanaam ñoom sëñ bi lañ bañ ni leen xasida di def fi mu ne maanaam di duma yi metti te duñ ci man dara am na ci ñoo xam ni ba léegi ñu ngi ci pexe yoon wi waaye ba tey xasida yi dee leen di gëlëmloo ne soxna May daana wax naan xasida sàngam ak sàngam dee leen ko jàng ndax pexe yi tubaab yi bëgg ci yoon wi loolay tee ñu am ko mooy xasida yooyu tee ñu am ko ay mudaafi lañ mooy dañuy défendre loolu la amee itam ay xasida ci xasida yi yoo xam ne muhaajim lañ ku ko yor taman ko dëgg-dëgg koo bëgg du am jàmm yooyu yëpp sëñ bi def na ko ndax dafa ak jalbu la te ñaar yëpp la boole ci xasida yi ak dafa wal jalbu isa jalabtu lil ilahi jalaba wa in sharaftu lil ilahi salaba su ma ñoddee rek moom mu ñëw kon xasida gi mu noppi ni xasida gi taxaw na taxawaayu nangam wala day dox ci nangam yow kay yow xanaa ci yow lay des kay waaye xasida gi moom mën na ko bëy dong bëy di rek mën na lépp kooku nag xam naa ne bu doon Fallou Gueye ñëw na fi moom yooyu moom a ci gën a xóot man maa ngi ci kaw gi waaye ñoom ñuy def suratul wilaat soxna su bëgg a dangaa bëgg mu wasin wi ñàkk am coono ku xel mi naqari wala yooyu xel mu naqari tax yooyu moom kii na moom bëy di abyaat yi bari na ci te nit ñi itam xam nañ ko waaye lu mel na xasida ak Matlabul Fawzayni ba tey xam naa foofu lay daaneele ndax ginnaaw Cheikh Mountakha moom da koo jublu te nee na mooy suñ tata waaw su ko defee ñu ñëw xool ko xasida googu bari waa na koo gis mu nekk ci kurusam nga jàpp ni ci ay tur ak yooyu la nekk ndeke mu ngi ci Matlabul Fawzayni ndax sëñ bi da koo bindee uslub boo xam ne bayit wu nekk werd la man nga bayit wu nekk man nga koo téye di ko werd nga gis léeg-léeg koo xam danaan wahab lana taysira wal falaha fii kilti daarayni wa najaaha wahab lana taysira wal falaha fii kilti daarayni wa najaaha bu àgg rek mu xëcc beneen per nga gis koo xam si de wa alini wa ali man yuhini wal takfini jumlata ma yuhini wa alini wa ali man yuhini wal takfini jumlata ma yuhini ni nga xam ne ci biir Fawzayni rek bayit wu ci nekk waaw wala yëpp xasaatan wa nuura wa fi siraati yasirin wala yëpp xasaatan wa nuura wa fi siraati yasirin wala léegi koo xam ne wa habli sikra bi sikrin kulla ayn wa addani min jumlatil muxarrabin wa habli sikra bi sikrin nga xam ni bayit woowu rek boo saxee ki bëgg a gindiku wala tasal yaa maliki dalili wa hazibani yakun xalili wala tasal yaa maliki dalili wa hazibani yakun xalili ki bëgg xam-xam wa allimani min ladunka ilma ata asira rafian xidama wa allimani min ladunka ilma ata ki bëgg ndimbal ak sell wa kun mu'ini ala ma yuslih wa takfini jumlata ma yuqabihu sellal ma tam mboolem loo xam ne lu may tilimal rek nag ma ko soril waaw yooyu daal la sëñ bi nekkee ak ñun
mu nekk nag ay buntu yoo xam ni kenn mënu koo jeexal suñu Muntaxa nag moom xam ngi moo xam moom dama yaakaar ni ñëpp ci lañ war a ñëw waaye dëgg la suñ ci ñëwoon lu ñuy bëgg ci suñu borom mën nañ koo am te mboolem lu ñuy yàqal duñ dajeek moom kon xasida yi mu ngi noonu kiiraay la ndax saa bindee ba noppi dina wax ne xis nan xasin la te itam day yóbboo ci yàlla day musle ci bakkan ak mboolem dani ay ak rasail yi da koy fomp kon nag noo ngi sant bu baax a baax ci waxtaan yi nga xam ne astaghfirullah bii ci istighfar moom tam ñu bari dani soxlawoo jéggulu te Sëñ Tuubaa waxoon na ni mooy tijji mbir mu ne gis naa sax kuréel gi di ko faral di tàmbalee lool te naaru góor woo bëgg a war mais Sëñ Abdou Khadre koo xam ne Sëñ Tuubaa dañ leen woon ñu bare de dañuy tiim naari góor wi di ko dóor ngir bëgg mu daw di dóor te du daw nekkete dañoo dindeegul tënk bi mu ne ko luy tënk bi mu ne ko astaghfirullah mooy tinki naari góor yi nga doog koo caw mu doog a kooku nag sëñ bi def na ci lu yaatu astaghfirullah bi boobu mu ngi ci waaye lu mel ne tuhfatul awaa muy taxmis nga xam ni sëñ bi sax bu boo neel xasida yëpp xasida goo xam si daal am na loo ko sant te defal la ko moom yow ci yow la rek waaw waaye xasida yi passe partout la lépp la man am na ci nag yoo xam ne moom sëñ bee wax ni xasida gi taxaw na taxawaayu lii bu koy bind ba noppi ni taxaw na taxawaayu lii waaye bu dee set ci bàkkaar moom xasida yëpp dana setale ci bàkkaar moom ndax loolu sëñ bi moom fagguwaaleel na ko murid yi mooy ab murid warta taq maanaam wa min saadatil fata xaysu xasat ala yuruduhu fu aadi si resat te loolu moom ab murid su ne murid la waaye rek murid waaye lay bañ su ne diw de murid la waaye mooy tilimal na murid ki moom ak ay murid rek nga war a wax murid la de ngir ñu bëgg a xam ni mboolem yi baax yëpp a ngi ci biir murid la waaye dafa nay murid la waaye dafa ñàkk yite murid la waaye nangam loolu gënul ci murid ak murid day bañ waaye nag kon istixfaar gi noonu astaghfirullah bii ak tuhfatul awaa ak lu mel ne tawbatu nusuf aljaalibu lil futuh ak aljalibul anwaar wal futuh ba mooy hamdan li rabbina algharib alghafiri san bil mujib yooyu yëpp suñ bi dugal na ci biir xeetu jéggalu yoo xam ni daanaka nim ko defee soo jëloon yow astaghfirullah dong yow doo ko mënee noonu bu dee xasbunallahu wa ni'mal wakiil itam def na ci ay diwaan bu dee laa ilaha illallahu ba tey def na ci ay xasaayit lépp daal li baax lij ma jamia ma tafaraqa la daa xatti min al xayri kon daal kenn ku ne teel génn rek ñu ko suñ mu taxaa waxee bu ñu ko laajee ni ko gan xasida nga ñu ko suñu am sama ne gan xasida mu ne ko xasida gu waay tii rek laa xam ni ko awma ci kii mu ne ko nuuru daay nag waaye bu mu ko tuddaloon itam rek waaye mu ne ko nuuru daay mu ne ko boobu am naa ci firnde waaw waaye téeméeri at yi nga xam ni déwén lay mat màggalu Daaru Xudus déwén mooy mandargaal téeméeri ati siñ bi nga xam ne ci la noppi ci jamono te àddina téewulu ko dara bakkan bégul lu dul lii bégloo yàlla bànneex bégul lu dul lii bégloo yàlla xawaanan taxaali xaq wal xaqu diinu na téeméeri at yooyu ngi bëgg a mat kon nii Majmahun Nurayni def mooy jël ab liggéey bu sell ngir nit ñi delluwaat ci sëñ bi ndax xasida yi moom fi ne lii kenn raxu ci sëñ bi moom waaw te boolewaale ko nit ñi yëngoo ci xam-xam waajal ay daara yoo xam ne dañoo bëgg nit ñi gindikoo fa mooy sëñ bi bun ñëw ci nazmiya yi bàyyi tasrixaat yi faaw nu koy jàng te mooy ni sëñ bi bëgg ñu njëkk koo mel ba noppi te loolu su ko dénkoon kenn fi ndool sëñ bi bu wowoon kenn ni ko dama laa bëgg a dénk loo xam ne ci ndaw ñi laa ko jëmee mooy tasawur sixaar xam nga mën na ay téeméeri bayit lu topp su doon da koo bëgg a dénk kenn naan ko bu ëllëgee neen ndaw ñi kii wax nii mooy ki nga xam ne mësta dañ di sant boromam tey liggéeyal Ahmadu sant na sunu borom ci indi gi mu indi tawxiid ak yooyu loolu boo noppee doo ko mën a répété ba fi naan xunan taxa tasawur sixaar yi lii bi fadli rabbi maa ne saxaar yi loolu doo ko man waaye da koo bind rek
yow ndaw li naan bu ma fekkoon sëñ bi damay dem ni ko na ma dénk wala yooyu déet li mu la war a dénk mu ngi ci tasawdu sixaar defal na la ci lépp léegi yow nga naan bu ma fekkoon sëñ Tuubaa ci wetam laay nekk muy dénk wala fekk yow lam lay dénk mooy di tasawdu sixaar rek yow waxambaane yow itam naan bu ma fekkoon sëñ bi fexe na ba sa cër kenn yokk ci wala kenn wàññu ci ndax tasawdu subaan bii moom moo ko bind moom li tàmbalee ci xaalam nu say xixi yi ba fa mu jeexee lépp sëñ bi kenn raxu ko ci kenn defalu ko ci dara kon nag yooyu ñu boolewaale ko ci biir gis naa Majmahun Nurayni am ci yéene yàlla na ko yàlla àggale mooy ay daara yu bare bare yoo xam ne dafay tabaxee aw ndaw ban doon ay dëgg-dëggi murit yu wegu yu xam sëñ bi loolu Sëñ Muntaxaa kuy liggéey ci la ko war a jàppale ndax moom ci loolu la jublu ne woon na yoon wi dafa neex ba mandité gi xaw a yàgg lool waaye nag mandité gi war naa rees nag nu dem nag téye yoon wi ak xam-xam nag loolu nag Majmahun Nurayni ngi ci jàpp yàlla na suñu borom defal leen ci tawféex di jéglu bu baax kilifa yi nga xam ne teew nañu ak ñàkk gee mën a leeral li ñu bëgg a leeral ndax ñàkk gi xam-xam daanaka liñ bindoon lépp ak li ci kii bi sax dañoo mujj réer goo xam ne dañoo mujj waxtaanee ci xaside yi ci yëg-yëg rek yàlla na suñu borom nangu jotaay bi te def lépp muy aw yiw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëñ Moustapha Guèye ñuy jërëjëf bu baax a baax ci waxtaan bi am solo